asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki téléspectateurs yu Jàngat TV tey nag di benn fanu Muharram ci ñu nekk fii ci Touba résidence Khadim Rassoul ci bis bi nga xamante si nii Serigne Mountakha daf cee joxe ndigal ñu amal ci bisub journée xasida bu ñu waxee journée xasida nag am kuréel goo xam ne nag dañuy Fawaa'idu Daarayni nga xam ne ñoom ñooy topp mbindum borom Touba mi tey nag ci journée xasida bi nag ñu bind ci ay xasida ba nekk di ko topp nii ngir am ci ay leeral nag ñu jox Serigne Mbaye Thiam bu ko defee mu andi ñu ay leeral ci liggéey bi nga xamante si nii amal nañ ko ay yenn xasida lañ fi bind ba ak fan lañ toll ci liggéey bi sëñ Mbaye ñu ngi lay nuyu di la siyaar. jërëjëf bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. na ngi nuyu mbokki jullit yi ni teewlu yëpp te di leen siyaara di nuyu bokki taalibe yi di leen ci beralu nuyoo di tàmbale ci ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom gën ko fee yàggal te gën a yokk bi wéram ba mu àggale yéenam ci liggéeyal Cheikhul Khadim di ko ñaanal njabootu Sëñ Tuubaa gépp te di ko ñaanal suñu bopp yi nun taalibe yi ni nga ko waxee mbooloo mi mooy mbooloom Fawaa'idu Daarayni bindkati borom Tuubaa yi tur woowu nag Cheikh Mamadou Mountakha moo leen ko tuddee xam ngeen ne Cheikh Mamadou Mountakha bi mu toogee rek dafa tàmbali di woote ay bisi xasiida ak bisi alxuraan ni ko kilifaam yu baax yi daan defe bi mu tàmbalee bi si xaside yi nag ci la ñenn ci ay murit di ay jàngalekati alxuraan ñii di ay jàngalekati xam-xam ñii di ay gëstukati xam-xam waaye ñoom ñëpp nag di ay bindkat ñu xalaat ne ginnaaw bisub jànge xasida la xasida bala ñu ko mën a jàng nañ koo bind ndax Sëñ Tuubaa da ko daan bind te fonkoon na bind loolu itam ñu ne kon war nañoo boole ci liggéey bi bind ci lañ daje ci bis bu njëkk ba mooy bu ko sëñ Mountakha njëkkee woote daje bind ay xasida yu bari booba defe naa bindoon nañ ci ay Nuuru Daarayni lu baree bari defe naa ne bu ma juumut war naa jege téeméer jébbal ko Cheikh Ahmadou Mountakha ca loole nag la mbooloo mi sosoo ñu ne war naa doon mbooloo moo xam ne dañ koy nos mu amul tur am lépp bañ demee Cheikh Ahmadou Mountakha ci la joxe tur wi muy Fawaa'idu Daarayni bindkati borom Tuubaa yi bi mu ko joxee nag ci lañ tàmbale nag di ko nos nga xam ne at mu jotati rek saa bu sëñ bi wootee dañuy daje bind ay xasida ba ci bisub tey bii nii nga ñu gisee fii nga nu fekk tey mooy fi ñuy toppe ñay bind ña ngi ci saal bëre ñiy topp nekk fii luñ bind ba noppi indi fii ñu topp boobaak tey dakkal luñ ko bis bi set bu sëñ Mountakha wootee bis bi danañ daje bind ab lim ci ay xasida bind nañ fi xasida yu bare yoo xam ne xëy na du neex a lim Matlabul Fawzayni yu bari bind nañ ko waaye mu bokk ci seen i yënguti itam biñ demee ba ca kanam ñu xalaat ne war nañoo daje bindal Sëñ Tuubaa ab kaamil ci benn bis na ko mag ña daan defee loolu ñu tàmbali ko daaw jéeg jàppoon ko benn fan ci weeru safar wala boog alxames ji njëkk ci weeru safar laa bëgg alxames njëkk ci weeru safar ci lañ ko tàmbali woon daje Jaalibatul Maraaxib ci kër Sëñ Xamsatu Mbàkke mu Sëriñ Suhaybu bind fa benn kaamil boo xam ne dañ ko bind ci bis bi topp ko def ci lépp jébbal ko Sëñ Mountakha ci bis bi muy daaw jéeg daaw ñu dajewaat def noonu ren ji itam ñu am pas-pasub fas ko yéene defaat kon bu ma la bëggee tënkal daal liggéeyu Fawaa'idu Daarayni loolu mooy seen liggéey foofu lañ tollagun kon mbooloo la moo xam ne dañuy daje di bind xasida borom Tuubaa yi di ko saytu di ko ñoŋal di ko jébbal Cheikh Mamadou Mountakha mu doon seenu participation ci liggéey bii nga xam ne moom la Sëñ Mountakha di liggéeyloo murid yëpp ci xasida yi muy liggéey bu yaatu nag boo xam ne tàllal nañ ci loxo ñu bari ni ma ko waxee mbooloo la mu nosu nag ndax mbooloo la moo xam ne dañuy am carte membre ku ci bëgg a bokk da ngay am carte membre bokk ci mbooloo mi ñu dugg ci groupe WhatsApp bi ñu di la nos lépp lu fay jaar nga di ko xam di xam na muy demee ki ko jiite it mooy Serigne Jili Mbàkke mu Serigne Souhaïbou Kosso ñu gën koo xam ci Serigne Jili Xikma muy waxtaane borom Touba yaakaar naa ñu bari miin nañ ko moo jiite liggéey bi sëñ Mouhamadou Hassan Ndiaye topp ci ñoom sëñ Ibrahima Lo man mii ñu def ma porte parole sëñ Mbàkke sëy ñoom ñu bari daal mbooloo mu bari lañ moo xam ne mën su leen a lim waaye ñooñu ñan lañ ci jëwriñ yi rek kon loolu mooy liggéey bi seeni mébét nag lu yaatu la ndax mbooloo mi ay bindkat a ngi ci yoo xam ne mën nañoo bind ba noppi am na ci ñoo xam ne it bëgg nañoo mën a bind am ci ñoo xam ne it mën nañoo xidma am ci yoo xam ne mën nañoo def leneen ndax lépp la ñuy soxla ñi nga xam ne nekk nañ ci itam te xëy na seen loxo demegut noonu ci wàllu bind am nañ pas-pasub
di def ay xalaxaat yoo xam ne moo xam ci WhatsApp lañ koy def wala ñu jaaree ko ci geneen anam di leen jàngal bind bañ xereñe ko ba man di bind mbindum Sëñ Tuubaa mii ba mu wér. ndax li tax mu mat a fonk moom mbind Sëñ Tuubaa dafa wax ne yaqi xilaami al xata wa sëhwa baaxin kafaani al ida wal lëhwa mooy yàlla mi ma fegal am po fegal ma ak neen moo fegal sama xalima ba du juum du yàq. loolu nag lu mat a settante la dane yàlla fegal sama xalima kon waxut ne yàlla ma fegal waaye yàlla fegal sama xalima nga déggee ci ne kon sëñ bi moom bu gëmmoon sax di sëpp xalima gi di rëdd bu noppee lu nit jàng-jàng aarut lu nit jàng-jàng naxwu loo jàng-jàng sarf ak xeeti xam-xam yim laaj yëpp mënoo caa contesté dara kon mbindum Sëñ Tuubaa lépp a wér. kon saa boo ko dee jàng rek seen ca yàqub maaska wala baat ci fànn gu mën a doon ci fànn yi ñuy nattee waxinu arab da ngay xam ne am sëñ Bay Caam mu doon bind moo ko yàq waaye sëñ bi moom la mu bindoon lu wér la. moo tax nag bu ñu bëggee li jàngkat yi li ñu jàng di wér dañuy fexe ba bindkat yi di bind lu wér. loolu nag bokk na ci objectif yi nga xam ne moo tax a jóg mbooloo mi di Fawaa'idu Daarayni ginnaaw pas-pasub liggéeyal Sëñ Tuubaa bi te loolu sax ci lay tàbbi ci liggéeyal Sëñ Tuubaa gi lay tàbbi. kon loolu mooy li mbooloo mi làmboo ci tënk su fekkee amul beneen laaj boo ma bëgg a laaj incha allah. mel ne kon liggéey bi li ngeen di bind lépp tey dana noppi tey ak bu noppee tamit ndax lépp dañ koy jébal sëñ bi ci tey wala da ngeen di koy jébal sëñ bi. waaw incha allah maanaam dañ daan def bu noppee moom lépp dana noppi tey moom ni nga ko wax lépp day noppi tey incha allah lépp day noppi tey balaa takkusaana fas yéene li ñu bind lépp day noppi ñu topp ko saytu ko bu noppee itam am nañ pas-pasu foofee sëriñ bi di yewee mbooloo mi nga xam ne sëñ Xamsatu mi sëñ bi teg liggéey bi ci loxoom fa mu nekk danañ fa dem gaaral ko liggéey bi waaye xam nga nag mbind dafa xaw a sensible des na ko topp tey waaye double correction mun cee ñàkk mooy danañ ko toppaat beneen topp loolu mooy tax ak tey ni muy xate ci sëñ bi dañuy bàyyi ba mu jàll ñu dajawaat meneen ndaje moo xam ne ndajem topp képp lay doon moom nga xam ne mboolem luñ toppoon dañ cey jaaraat ba mu wóor ñu ne wér na ñu doog a àndandoo nag dem jébbal ko Cheikh Mamadou Mountakha bu dee ren la niñ ko doxale loolu dama ko fàtte woon leeral niñ ko doxale ren mooy bi ñuy waajal bis bi diiwaan yi sëñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim yàlla ko fi yàlla yàggal te wéral ko dajale te tudde ko diiwaanu Mafaatihil Jinaan muy juróom-ñaari diiwaan di diiwaan yoo xam ne yëpp fukki way ak ñaar yi sëñ Tuubaa def la ca dajale nga xam ne bu dee am na yu ci nekkutit yaakaar naa yu néew lay doon waaye moom mboolem wax na ne mboolem lu bëtam tege ci fukki way ak ñaar yi def na ko ci diiwaan yooyu ci lañ jël benn séddale ko ñenn ci mbooloo mi ñu dem ci seeni daara ak seeni kër bind ko fa ñu dajawaat indiwaat ko ñu séddale ko toppkat yi ñu dem seeni kër topp ko bi ñëwaatee fii itam ci suba teel gi lu jiitu mbind mii ñuy bind tey di ñëw ñu njëkke loola ci double correction bi di ko toppaat di ko saytuwaat bu noppee ñu doog a jëlaat nag ginnaaw diwaan bu njëkk ba lañ jëloon léegi kon ñu jël diwaanum ñaareel bi ak boobu ñetteel bi kon da ngay gis jël bind nañ ci ñetti diwaan su ko defee la des ci diwaan Mafaatihil Jinaan boobu incha allah am nañ pas-pasub bind lépp waaye comme bisub tey moom benn bés la te dafa am fu mu yem moo tax ñu yem ci loolu waaye bu jàllee bëgg na ñoo xool nu ñuy àggalee loola donte dañuy daje ci beneen bis boo xam ne sax même bu sëñ bi wootewut ñu daje fenn rek fexe ba bind benn wala ñaar boo liggéey ñu àggale ba na ko sëñ Alxaaji Mbàkke dajalee ñu bind lépp ba mu mat ndax loolu ci liggéey sëñ Tuubaa rek lay tàbbi te lu mu gën a yaatu gën a baax ndax sëñ Alxaaji noonu mu ko defee lu mu gën a yaatu gën a baax loolu la ci bëgg moo tax mu tasaare ko noonu bëgg mu yaatu moo tax ñu ne ñu di ci bay sunu laaj ci di ko ca geesoo muy mbind ma am solo sëñ Alxaaji ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax suñu borom yàggal ko fi wéral ko ñaanal bu baax a baax sëriñ Xamsatu Mbàkkeem sëriñ Suhaybu bi mi nga xam ne sëñ Muntaxa dafa wax ne lépp lu nit di yëngu ci xasida yi moom la cay jàppale suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba mu àggale yéenam ci liggéey bi ko sëñ bi liggéeyloo ak mboolem ñi mu ko àndal ñëpp kuréelu Hizbut Tarqiyyah ak ñi ñu ko àndal ñëpp rek daal ba ci Fawaa'idu Daarayni gii nga ñëw xanaa di xam leen rek ne liggéey bi ni mu amee ay góor noonu la amee ay soxna it yoo xam ne dañuy bind tey jii soxna yi fi mu ne dañ leen a waajalal fële ci daaray kaamil saal boo xam ne fa lañ nekk fa la ñuy binde saa bu mbind amee ñoom it dañuy daje di bind ni ma waxoon léegi itam am nañu ay carte membre mbooloo la mu nosu mu am ay carte membre amu doxin
kon képp ku ci bëgg a bokk moo xam ku mën a bind la ba noppi ñu ngi koy tàllal loxo koo xam ne yàlla dogal na it mën a gut a bind te bëgg cee bokk ba tey mën na cee bokk. am na fi ñoo xam ne dañ ay jàngalekat yi bind lañ te loola fas nañ ko incha allah jàngale bind ba ñëpp man ko waaw su ko defee it li ñuy dénk mboolem ñi nga xam ne bëgg nañoo bind ak ñi mën a bind ba noppi sax mooy bind deesu ci gëj dañ ci sax di bind ak a bindaat di bind ak a bindaat rawatina ñi mën a gut a bind xool ku mbindam wér te rafet nga di ko roy di bind ak a bindaat même bu dul bis bii ngay bind ak a bindaat loolu dana la dimbali bu baax a baax ci yu mel nii. saa bu ñu agsee ci bis yi ginnaaw nag bindkat yi dañoo bari te xëy na ñëpp am na ci ñoo xam ne ñoo ngi mën a yem niñ koy doxale mooy buñ jubee bis bii dañuy wax ni dañuy lancé benn appel wax ne képp ku bëgg a bokk ci mbind mi na bind xasida ak saana ilaahi ba mu jeex mu bind turam ca suuf bind ca numéro téléphone am yónnee ko ci numéro sëñ Saliou Xulle wala sëñ Mbàkke Sëy wala sëñ Xadim Jaxate su ko defee bu ñu ko ci yónnee ñoom ñooy saytu ba gis ne ñii moom bis ba danañ leen ca mën a woo ñu bind ñi ci des nga xam ne nag xëy seen loxo moom sama loxo xawayam ñoom ñu waajal leen ngir bu ëllëgee ñu di leen tàggat ci bind bañ gën ko mën a jekku ngir bu ñu wooteetee ñu mën a ñëw ndax bindkat yi moom luñ ci am du doy moom luñ ci am du doy te xam ne ni murid yi yëpp am pas-pas ci bind xasida Sëñ Tuubaa yi waaw loolu noonu lay demee kon ñoo xam ne ni mu amee mboolum góor ni la amee mboolum jigéen kon ñi ngi tàllal loxo mboolem fu bindkat mën a nekk rek ñoo xam ne mbooloo mu nosu la moo xam ne ci ndigalu Sëñ Muntaxaa lañ nosoo waxoon naa ko léegi tur wi ñu amee di Fawaa'idu Daarayni bindkati borom Tuubaa sëriñ bi moo ñu ko tuddee Sëñ Muntaxaa moo ñu ko tuddee kaamil bi ñuy bind it saa bu ñu ko bindee ba noppi dañ koy topp ci bis bi ñu dem jébbal ko loolu def nañ ko wax naa def nañ ko ñaari at te ñu ngi koy fas yéene defaat incha allahu ren jii kon loolu su fekkee mu dara lu ma fàtte ci liggéey bi loolu la kon ni ma ko waxee woon léegi rek ñu ngi ñaan Cheikh Ahmadoul Mountakha suñu borom yàggal ko fi wéral ko ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi ak nun taalibe yi ba li mu yéene liggéey Sëñ Tuubaa nu ànd koog moom ci barke Cheikhul Khadim di leen jaajëfal yéen waa Jàngat TV di rafetlu teewaay bi bu baax a baax ci ndigalul sëñ Jili di leen sant bu baax jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.